Assalamualaikum. Mak lewat sampai itu. Kuaya rawat jenah sudah menyusul juga. Mesti akan disari lebih baik. Jika wahnya dalam lecamu, dalam fiji kau minum air, minum fiji dalam bah. Mampu si seret, jangan nafadik. Mekong kena kau yang tak huruf. Tapi lah cakap huruf menjadi lebih baik lewat. Ini buat izin, mak lewat sendu. Minum wahnya, kontan dengan kontan dengan kufi kontan yang ndax nak li ñu defal def rek ndo pendant un mois ñu ñu fi di def cuisine di jang tok mënu nañu daal waye da nga yok suma xam xam ndax la jël nañ fi lo xamantene fepp fuñ ko yobbu ëlëk képp ku ñu fa fekk di ñu naaw am nañu hygiène jang nañ ko jang nañ qualité yi nga xamantene mom lañuy toppé jang nañ bu baax lekk mu sel bo xamantene yépp lañ ko donc ñu lay wax ni merci monsieur le ministre merci encore une fois ci tamit dina tam fi au niveau de Grayof ñu famu Grayof bi ñu and ak wajjo parce que ndax nak mo nga def initiative mu yëm jox parce que mais da nga né da fay law dama koy tan dama koy génné parce que buñu amone deux wala trois wala quatre yeneen ministre yu melni yow mën na ngeen ñu fam yëp ci parce que ministre da gelé bo mo nañu 300 personnes bo bo xolé pâtisserie service serviteurs yi ak cuisine yi ñu nekk ci jamm jang fi yi andando di xatché do di doro do dara ma ñew nak parce que dañu and ak am sel dara fi dama ci bu ñu tay lepp lu ñu wa dafa gëlé na dara ñu liggéey liggéey profet ñu am ñu andal nak nekk am liggéey bu qualité parce que bu ñu fi nekkon tam da gelé fi ñun ñu nekk fi duñu tal liggéey bu nekk fi baba dé kon da ngay metti mais chaque jour que defé ñu ngi xass ba commencé da xassu ngay def né suñu hygiène pour ñu ci liggéey bi donc ci la ñu am sa fay ñu lay remercier bu baax mu am na ben cri du cœur bo xamanté da tam di wax jang may ma chaque jour nga jang ma di may naté mo ko gëlef ni nga ñu da lay jang la ñu ni formation bu ñu mokal fi nekk ni ñu lay ñaan bu ñu bayyi ci la bëss bu ñu bayyi asaka ñu suivre ñu ñu am ci leneen la ñu yëngutu parce que bari na fi ñepp tay di ñu ay femmes surtout ñu tigel ni dañu bari carnage ñi liggéey tu ñi am ñu jëkkeur ñi dañuy chef parce que donc nga am pour pâtisserie nga mën pâtisserie bi am sa diplôme tay di wonna mu amna leen lo tay mu liggéey ñu ci bari tay mu dem sa biir kër di defax say cadeau di dem def ko ci ay boîte dem di ko dem di yenn ko dem di jaay lu bokku mu ne am nga amul ko rek amato chef donc lo am solo ñi waxat encore une fois nga yokkat monsieur le ministre parce que nak ñu tay di japp rek do ñu lay parce que li ngeen defa nek na lu reuy suñu bi xol dañ lay remercier di la ñaanal yalla ko di fa bir di la ñaan lepp loy yoon yalla may yok ba nga yëk parce que li ngeen di fa lay sans plus tarder da may remercier suñu chef parce que jang nga defa metti un chef bi nek serveur mo tam nit ko bay fa un chef kelen ma sha Allah mo ngi tax di yalla parce que bo xolé cuisine ak pâtisserie ñam ñoy liggéey mais kenn du chef des amis may ñen ko loxam ci tax ñoo bëgg na ñi ko ñu ko xamantene xam na jangal liggéey parce que am partage la dañu ma dem ci biir salle bi mais le respect merci prof jox na ñu ciir suñu yéggé ñu ñëw jangal calmement ñu jang mu duggal ko suñu xam xam suñu yéggé sew diir sa tax dañu la jaar dañu jangoon dégg ñu répéter wat ko mu songa na ci dégg kon jangal nit ci ngi koy jangal ci dal ci def nako donc amu ñu seen fay ñu leen di ñaanal yalla monsieur et madame c'est aussi mention spéciale ñu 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 wa grand yeuf ñu dañuy ñaanal ma ma fi tuuy mais monsieur le ministre muy jigen du mën goor jigen jo xamantene yaay la mais dafa bëgg képp kuy jigen pour ko def leen lay croiser ma ma fi bëggul kenn ko xamantene tonk rek nga may duma liggéey dara daf ñuy jàngal dugg leen ci formation dugg leen ngeen def nekk femme développement parce que bëgg na ñun ñëpp kenn ku ci nekk nga nekk dara kon tuuy dañuy ñaan nga yàgg fi loolu ci wér yal na yàlla bëggal sa fat nga yokk tamit ba yéen parce que lii tamit soo ci jàpp ko looy jël ci bopp inshallah wala yalla yalla dafa ñaan monsieur le ministre